when we were to Senegal, gep di len ziar di len balu hak di len bal hak di ñaan yalla su borom jigeel ñu ñep mu amna xew xew bu fi am bo xamanteni xeyna amana yagul dara wala man bima ko yegge amana yagul muy ci ben wax deug yalla kilifa go xamanteni amna luko dal amna luko dal lo xamanteni ci mom nak lay ñeeké ni moy ñeeké ci mom moy wax deug yalla bu nit ñaaga mom moy ñaag parce que amana xeyna su fekenteni won deful problème bi amana du am wala duñ ci wax kon yefi li ci ëpp mom la way nak wax deug yalla niti dañ koy sutural do ma dama dañ koy sutural bilit warna sutural moram ma wax deug yalla mam nak audio yu ma ci deglu am video yu ma ci setan waye nañ ko doxale wax deug yalla ñaawna ba yegg ci parce que man dama japp ni nit kër su defé ak ndumté moy wax deug yalla bañu tok waxtana mom ci ndumté lamu def ba mom mu nangou ne kat mom wax deug yalla mom mo djum ak ndumté lu mëna graw lu mëna graw mu djéggalu ñanga xamanteni ñom la def ñom la yef ya dal mu djéggalu ñoña djéggalu boromam wax deug yalla mënon na ba ñu dugg ci ben réseaux sociaux lima ci gëna ñaaw na diko ci gëna ñaawlu nak tay moy limu dugg ci réseaux sociaux man du amana sa xeyna du serigne bi mom moma ci impressionné mais nitu diiné batu nitu diiné man moma impressionné ci yef yi ba xamanteni wax deug yalla ak lu mëna xew rek waron nañ ko waxtane bañ ko wër façon wër biñ ko wër mu nekk nak lu ñaaw lo xamanteni wax deug yalla lu ñaaw la ba yegg ci lu ñaaw la ba yegg ci da tay ji bo jele xeyna nak ga deug la li wala fi di wax ni du man kep bokuma ci moko gën lool mom ga deug la wax deug yalla waye nak tay ji so jele amna nit yo xamanteni tay ñi ngi def yu gëna pire yoy mo xam ay politiciens la mo xamanteni yeneen façon nit la am d'affaires yi nangam ñi ngi def yu gëna graw yoy mais tay kenn ñamewu len wër kenn ñamewu len wër amana sax dañuy out ay nit yu len xéxal out ay nit yu len marsal out ay nit yo xamanteni ay kon lañuy doon ba nga xamanteni doon te ñoko def mais so juggé pour dal ci seen ko nit yoyu juk ñom fasiyene jaay seeni bakkan man nak wax deug yalla duma ko far ci limu def te kenn kep ku juk pour far ko ci limu def man dama lay damay wax ne rek nafiq dong mo koy far ci limu def waye nak yalla dafa dogal bi waron nañ ko sutural bam bañ yegg ci réseaux sociaux sutural bi waxuma ñu bañ ko ko wax ne ko ya def nangam wala ya wax nangam waxuma lool waye nak mu bañe dugg ci réseaux sociaux man ci côté bobu lay waxe ndaxte wax deug yalla yalla borom biñu sak bëgg na sutura te bi mi bëgg sutura ah wax deug yalla cité wul ne sutural len nit ci li waye bu len sutural nit ci li wax deug yalla war nañ ko sutural ba nga xamanteni limu démé ak fi yefi yegg wax deug yalla amana warul won yegg fofu man dal mang koy ñaawlu diko nakarlu ndax baatu kilifa diine bima ci deg mo xam nak amana lamuy wote ma nga ca mom mo xam lam doon wote newul ci mom lolou amana mbiri borom bi la yalla mo xam gis nañ nak daf nañ njumte lo xam wax deug yalla doyna war ba yegg ci waye dal warul wona egg fenn fi senegal nak ñom yakamti ñu kudul seen nit der buñul sax lay wax der buñul mom der buñul li mom rek la yakam mu leer mané tay ji bu fekkanteñ won de nga mam tuba bako def dañ koy neus mu joxe xaaliss ñu bayiko ak lu mu graw graw dañ koy bay waaw parce que gis nañ tuba ñew na fi ci rew yi ba tay ben ñu yabal leen fi ay mission ñu ñew violer fi ay xalé mais après dañ leen di mujjé mbur mbaran kiray ba du egg fenn fi ñaar ak ñett duñ ko deg même fekkanteñ dañ leen porte plainte yobul leen ci yoon mi nga xamanteni mom mo leen waral lijeenti mom mo leen di setal parce que yagul dara ak yi passé Burkina lool amon nafa ay français yo xamanteni dañ ñewoon wax deug yalla ay militaire français lañ mais ndombe yañ fa def après dañu mujju justice bi daf leena mur maranum kiray legui nak lan motax ñun suñu ay niti bop ak luñu mëna def limay wax sax du rek problème afrique nako afrique rek leer bopam problème senegal nako senegal rek leer bopam problème diiné ji nako diiné ji rek leer bopam waye nak mu dem ci réseaux sociaux ku na jog ñi ci wara wax ci ñi ci waru wax ci amna ci ño xamanteni yakamti wuñu luddul nitu diiné def faux pas bañu ne xamone nañ ko ñom ñep ñoyam ñom ñep ni lañ mel ñep mënuñ yam ñep mënuñu bok
lool mom amul te du mësa am ci aduna waaw lool daal wax deug yalla mang koy ñaawlu bam yegg ci ndax wax deug yalla mënon na baña dug ci ben réseaux sociaux lool rafet mais ma laaj la ben question soxna si nga xamanteni mom mo doon enregistrer señ bi mom limu def lu rafet la mom dafa def rôle jigen ju bax wala lu lan ya noko gisé xamna soxna si ci nima déggé mom dafa am luñ ko sante pour mu def ko lañ ko sante nak la def way tay yi mom bo jëlé mbir nit ku lubu la nit ku lendeum la nit ku deung la parce que mom lam waxante ak señ bi lan la mom li señ bi waxante ak mom lool mom ñom tek nañ ko ñepp dégg ko wër nañ señ bi légui mom lam waxante ak señ bi légui nañ ko tek su fekkentani wax deug yalla dañ bëgg yëf yi équilibré ak nafiq bañ ci am suñ ko tagul rek ak ay nafiq la mo xam ay talibem lañ mo xam ñu masqué won la duggu fa pour daanel ko mo xam luum ci mëna doon mais ndaw su ci bopam kuko gëna bon yalla sakul ndaw soos xawma nak wax deug yalla comme niñ koy waxé dañ ko yonne ak yonne wuñ ko ak nangam nangam mais ndaw soos mom du dara so bëggé dégg lé waaw nit ko ndaw soos mom jugul jubaan parce que man lima japp moy mom audio yiñ génné ni señ bi mo wax li wala vidéo yiñ génné señ bi mom ana ay audio parce que señ bi mom xana waxul won non ci ngelaw li rek di sañ amna kum doon waxal légui nak kam doon waxal ana ay waxam ana lam doon tontu lim doon tontu ana mu nañ ko génné duggal ko ci YouTube bi tabi deug deug nak wax deug yalla ba benen question bi señ bi ak lu mu def ñepp da ko net nañ ne lu reuy la tamit erreur la nek señ am ay talibé nit ñi di la top ngay jité juma ginaaw bêtise yi ni est ce que señ bi mérité wat na nit ñi topat ci ginaaw di muy top muy jité ñuy top ci ginaaw est ce que señ mérité na lool wa xam nga dafa dama mësa dégg ben xista bi xawla yag ba dégg ñu ni waaji mom dong mo jang ci dëkk ba dëkk ba mom mo ci jang sharia jang na alquran jang na sharia yalla dogal ñam doon jité kèn jang ci ah légui ñu bet ko ci ndaw so xamanteni xeyna bu da doon jaalo ndaw sax way dañ ko bet ci ndaw si amana muy ci niñ ko gëna miiné baati moy muy doxan ndaw si légui ñam doon jité tamit ñom ndaw si mo la taxolu juk te yegowuñu mom tam ndaw sey ko tax juk te momit yegowul ak ñinga xamanteni mbolo ma xamanteni ñom lay jité yalla dogal ñu fekk ko fa ne ko yow ndaw si mo la tax juk mu ni ndaw si moma tax juk yeen tamit ndaw si mo leen tax juk légui bañu juggé fofu ñibbi julli jot mu bëgg jité ñun ko do fi jité ndax yow dañ la fekkon ci ndaw si mu ni man ak yeen ño bokk benn soxla dama doon ut ci ndaw si ngeen doon ut ci ndaw si légui te yalla dogal na nak man ma ci jang man ma jang alcorane man ma jang sharia ma leen di jité par force ndax yeen jang leen tay bu julli gi ya ko xamu leen no ngeen koy defal tay muy waxi deug tay ji lima ci leral rek moy nit ki li wala fi nan magu mak li koy may yaram moy di dal xelam yaangi ni wax ci baax tay ji amna ci nit yo xamanteni tay ji bu doon ñom la ak lu señ bi mëna def ak lu señ bi mëna def ñom gëm nañ ko wala bëgg nañ ko li tubaab di tuddé fanatique bëgg nañ ko gëm nañ ko waye man bu doon man la man mi di wax ak yow wax deug yalla duma ci yobonté ci réseaux sociaux waye dal wax deug yalla man fekkantu ci kuma djeblu won la ci mom man dina jaral sama djebal buma ko joxe lepp na ko jox wax deug yalla xeyna nak nit ñi bokku ñu façon wala bokku ñu gëm wala bokku ñu melokan waaw